Assalamualaikum guys, dear English lovers, friends, subscribers from everywhere. Welcome back to Fast English in Wolof. Anglais bu gaaw ci olof. So guys, tey suñu lesson bés bi da leen indil ay baat yu neex yoo xam ne mën nga ko woowee sa partenaire, mën nga ko woowee ki nga xam ne moom ngay bëgganteel mu nekk baat yu neex yu am solo. Comme ni ñu ko xamee anglais làkk bu neex la waaye tamit anglais làkk bu jonge la, right? Kon su fekkee yaa ngi soog a ñëw ci chaîne bi, xamal ne chaîne bi sa chaîne la boo xam ne dañ fiy jàngale anglais di ko jaarale ci làkk olof yu leer nañ. Kon dalal ci chaîne bi nga abonné bés cloche de notification su ko defee bépp leçon anglais bu ñu dugal nga mën see teel a jot. F.E.W. Fast English in Wolof. bi si njëkk mooy darling xam nga darling mooy chéri, français daan chéri waaye anglais darling moom lay wax chéri. darling tamit mën nga ko woowee ki nga xam ne moom ngay bëgganteel. darling, my darling mooy sama chéri, right? Beneen bi si tegee guys mooy honey, right? honey tamit bu neex la boo xam ne américain yi anglais yi dañ koy use lu bari. honey mooy chéri rek ba tey yii nii yëpp chéri lay firi waaye comme yi ñu xamoon mooy my heart, my baby affaire yooyu waaye tey dama lay indi li nga xam ne mooy gën a neex yooyu yëpp. kon my honey mooy sama chéri. honey nag moom day firi baatu lem right? waaye honey tamit mën ko woowee ki nga xam ne moom ngay bëgganteel moo xam góor la moo xam tamit jigéen la. ba tey mën nga jël sweetheart, right? sweetheart tamit ba tey moom mooy chéri. sweetheart sweet mooy lu neex, heart mooy xol, ñaari baat la yuñ taqale mu nekk sweetheart mooy ki neexal sa xol mooy rek sa chéri. sweetheart, my sweetheart. beneen bi si tege guys mooy my boo anglais dañ koy use lu bari waaye nag su fekkee ne danga koy woowee góor, right? góor lañ koy woowee my boo mooy ki nga xam ne rek moom laa bëgg. beneen bi si tege mooy sunshine, my sunshine mooy sama rayon de soleil, ki nga xam ne mooy sama ceeneeru jant, maanaam ki nga xam ne rek mooy leeral sa àdduna, right? comme ni ñu ko xamee rek jant mooy leeral suñu àdduna. my sunshine tamit mën nga ko woowee ki nga xam ne moom ngay bëgganteel. sunshine. ba tey the next one mën nga jël moonlight, right? my moonlight mooy leeraayu weer. xam nga sànq wax naa la sunshine, tey moo waxaat la moonlight. kon nag yaay xool bi nga xam ne rek moo la si gën a neex nga tànn ko si ñaar yooyu noonu, sunshine wala boog moonlight. ba tey ki nga xam ne moom ngay bëgganteel mën nga ko woowee my treasure mooy sama trésor, ki nga xam ne moom ki nga xam ne voilà mooy sama trésor, my treasure. yenn saa yi gone yi dañ naan shoe gone yi dañ naan ñi nga xam ne dañuy woowee ki ñuy bëgganteel naan kaan shoe boobu noonu moom la anglais di wax cutie pie mooy shoe. my cutie pie wala nga ne cutie pie moom mooy shoe. wala sax su la neexee sax nga ne cutie, right? su la neexee sax nga ne cutie waaye xamal ne fépp fu gaa yi di waxee shoe rek yow ñëwal wax sa cutie pie wala cutie. ba tey sweetie tamit ba tey mën nga ko woowee ki nga xam ne moom ngay bëgganteel ndax sweet mooy lu neex. soo ne sweetie mooy ki nga xam ne rek waaw mooy neexal sama àdduna, moom la ñuy wax sweetie. my sweetie. yenn saa yi dañ naan sama roi, sama buur. su fekkee góor la mën nga ko woowee my king boobu moom siiw na. my king mooy sama roi, sama buur, my king. su fekkee jigéen bi moom la ñuy wax queen mooy lingeer, maanaam buur bu jigéen. my queen. kon my king, my queen. wala boog ki ngay génnal mën nga ko woowee prince, my prince, sama prince, comme ni ko waxee my prince, sama prince. wala ba tey su fekkee jigéen la mën nga ko woowee my princess, sama princess. alright,
xale yi tamit yenn saa yi dañuy woowee ki ñu bëgg naan kan moo chocolat ak yu demee noonu loolu tamit anglais am na ko anglais yu bëri la sam comme ni mu ko waxee rek anglais moom ni mu neexee noonu la jongawee right bi si njëkk mooy sugar waaw français dañ naan chocolat mais anglais day wax sugar my sugar mooy sama suukar mooy sama suukar my sugar sama suukar wala boog dañuy wax candy tamit dañ koy wax candy mooy tàngal right candy tamit américain yi dañ koy use ngir woowee ko ki nga xam ne moom la ñu bëgg mooy candy français day wax chocolat anglais ñëw wax candy tamit mooy tàngal ba tey tamit yooyu yëpp am na bu leen dàq mooy bii my lollipop bi siiw na trop anglais dañ koy utiliser lu bari my lollipop mooy sama tàngal bant lollipop sama tàngal bant kon gis nga yii nii yëpp moom ak moo chocolat sorewuñ right wala ba tey kitty right my kitty tamit mën nga woowee ki nga xam ne moom nga bëgg waaye nag rawatina su fekkee ne kooku dafa nekk ku ndaw comme jigéen ñi nga xam ne dañoo xaw a taay fii nag yooyu noonu lu si bëri dañ leen woowee kitty ndax kitty mooy poupée koo xam ne dafa ndaw moom lañu wax kitty my kitty mooy sama poupée right kitty my kitty moom tamit bu neex la ba tey mën nga jël my angel sama ange maanaam sama malaaka rek waaw ñoom tamit dañ koy use sama malaaka yërmande xëy na moom ñoom lañ ci jublu my angel sama malaaka dañuy dégg gone di woowee ñi nga xam ne moom lañu bëggante ne laan belle wala boog bella waaw soo neexee nga ne beautiful waaye tey dama lay jox beneen jëlal bi neel gorgeous moo dàq gorgeous mooy belle wala boog bella gorgeous alright bi si tegee guys mooy destiny mooy sama destin bi moom dañ koy utiliser pour woowee ko koo xam ne yéen ñaar daal moom waaw mariage rek moo leen di mariage waaw da ngeen am projet de mariage waaw my destiny yéen dem ba nga xam ne jàpp ngeen bés takk rek moo si des my destiny sama destin wala boog my future sama avenir sama ëllëg my future ba tey tamit mën nga ko woowee kon guys loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi kon wax lañu si commentaire yi si vocabulaire yi ban moo leen si gën a neex ok guys kon see you soon on few peace F.E.W. Fast English in Wolof.